wii bi ma fi mujj ni ma ko gise woon ak ni ma rombaate mu yàqu nii mu yàq xaw ma ku ci mën wax c'est pas normal la fi nekkoon moo gën liñ fi bàyyi kon kañ bàyyi woon fi la fi nekk moo gën waaw ku yore loolu xanaa ñoom dañuy waxtaan ak riverains yi dëkk fii di waxtaan ak ñoom ci projet yi ñuy def di xool ñiñ koy jox ak ñiñ ko dul jox wala déet wala yéen gis ngeen ni yoon wi baax na dañ see jaarul ñii dañ see jaarul lu ñu siy jaar jëm nii diggante ñii ak Kër Momar Sarr man de gis naa lu naqari ci sama xol lu naqari ci xol loolu moom na ko ñëpp naqarlu moom daal la si Cheikh waxoon ca waaja ne ña neexoon nga daal génn nañu kenn xamatul fu ñu ne ñu ngi ca maam j'ai le cœur brisé bu ma gisee lii dama ni non man dama fi mujj yàggul te li ma fekkoon mu nekk fii di aw yoon nit mën koo sóobu bi ma dellusee dafa mel ni c'est comme si on a tout saccagé yàq wala bokk xanaa sax liggéeyu golo moo tane lii fi xanaa jaaru leen ci man de jëlaa jaar damaa am déception boo xamante ni ba pare nag ñu dem yàq sama grillage ba fële ca tool yi waaw ku ma koy saafaral duñu grève xanaa duñu grève nañu jël benn biir grève takk ay sagar yu xonq man damaa jaaxle dëkk bii nga xamante ni mu dalee ni mu waaye nga ñëw defar loo xamante ni presque dafa mel ni gëll góose googu mu gëll góose bon giñ ko liggéey mon googu xam mel ni ay nit xanaa dëkkunu fi fii ay nit ñu tedd ñoo fi dëkk ay nit ñu sell ay jaamukat seen borom ay liggéeykat ay jàmbaar ngeen baal ma vraiment man dama am daal déception lool xaw ma nag fu ma koy waxee de toute façon moom fan yii ku may déglu nag ma baal rek ndax xam ne yenn saa yi bu sama xol tàngee damay wax je l'ai toujours dit je suis un dur à cuire du ma bàyyi am na yoo xam mënuma koo bàyyi di ko seetaan noonu. ok jaajëfal nañ la benn moo nekk ci technique bi moo ñu ko doon dégtal Kébé mu ngi noonu moom Serigne Moustapha Sy Al Amine moom daal dinay àddu bu baax a baax ca la ko naqari waaye itam déception ba nga xamante daal na koy am ci ñi fi nekk moom daal la mu jàpp mooy bàyyi woon fi ñi fi nekkoon démb ña nekk Maroc bàyyi woon leen fi daa gën fuuf. waaw sëñ bi bàyyi fi nekk. déglu naa ko de wax dëgg yàlla déglu naa waxtaanam sëñ Moustapha Sy Al Amine xam naa nag maanaam sëriñ bi moom dañ koy teganee parce que puisque ci wàllum politique la wax ndax. Sénégal moom wax fii sëriñ dara moom dafa xaw a kiimaane loolu ndax dafay nekk bi sensible mais instant bi comme que moom dafa wax en tant que citoyen parce que li mu wax am na ci droit en tant que citoyen sénégalais ñun itam am nañu droit itam wax ci suñu xalaat en tant que citoyen du dëkk. léegi déglu naa ko mu ni xam nga wax na nee na yàq ba mel ni ay golo. mais lii bàyyi na ko mu nekk liggéeyu golo sax moom benn. sëriñ bi nag yëf yi yàqu na rek mais sëriñ Moustapha Sy Al Amine ñu ngi koy ziar bu baax a baax xam nga. man li ma ci jaaxaar rek mooy moom fan la nekkoon bi fi Macky Sall la nekkee sëñ bi réew mi lu ne am fi te yàqu-yàqu yi tali yu yàqu yi muy wax bi fi Macky Sall di nekk lii lu fi jumaay fekk la de boo bëggee dégg dëgg Ousmane Sonko bu dee ñoom moom mi amaloon na fi ab sortie temps yi Macky Sall yo doon addu ci jeunes yi topp Ousmane Sonko naa leen ko dee yaa perte ak yooyu addu woon na ci. waaw moom xam nga am na ci yoo xam dama ci bañ a ñëw rek mais. suñu Moustapha Sy wax dëgg yàlla. bëri na révélation ñëpp xam nañ PTM léegi nag moom ku jàpp ni li mu wax nii daf koo wax en tant que citoyen bu neutre nii c'est parce que da nga xamul mais
ku xam sëñ Moustapha Sy yàgg ko topp sëñ wax dëgg yàlla xam ni mën naa ni ñii moom mosuñu leen a neex muy Ousmane Sonko en personne. mosu koo neex léegi nag xaw ma lu tax parce que Ousmane Sonko nag dafa am fu mu laal de mooy système bi. du politiciens yi kese mais dafa dem ba ci sëriñ si alaaji est-ce que xam nga ni. sëriñ su bari instant bi mënatuñoo seen passeport diplomatique depuis que ñiy dikk ci nguur gi ba léegi parce que nag alaaji boo gisee yenn ji sëriñ si ni ñu daan voyager di dem ak a ñëw alaaji. ñaari fan ñett ñu génn réew mi dem dikkaat. loolu xëy na mën naa ni ci benn côté ñu ci bare li leen ko mayoon moom mooy alaaji ay passeport diplomatique yoo xam ne xëy na daan nañ ko ci mooy ay faveur yi nga xam ne état bi da leen ko daan defal mais bi ñuy dikkee gis ni yenn ci ay pratiques yu ci bare bari maanaam jaarut yoon dañu ko dakkal et puis yenn ci ay privilèges yu bare bari yi nga xam ne ñi ngi ko daan jot itam dañu ko dakkal. loolu nag bari na loolu nag tax na sëriñ su ci ñenn ci sëriñ su ci bare bari maanaam mënuñu woon a bëgg alaaji ki la di Ousmane Sonko. bari na itam ñu bari ñoo xam ni ay sëriñ lañu parce que sëñ Moustapha Sy Al Amine surtout sëñ Babacar Sy direct la de. Al Amine moom mooy way juróom Al Amine sëñ Babacar Sy mooy way juróom maanaam surtout sëñ Babacar Sy direct la kon kooku wax dëgg yàlla mënoo ko génnee ci doomu soxna yi mais nag alaaji yëf yi maanaam lii olof di wax maanaam des fois yëf yi mën na bañ a nekk ci sant ak yooyu noonu parce que y a des sisters yoo xam ne gis nga lii damay dégg jeunes yi des fois ñuy wax. wax bu am solo mooy réew mi ay ndaw ñoo jóg ni réew mi dafa war a baax ay mag taxaw lànk ni réew mi du fi baax c'est ça le problème. man sama problème nekkul ci li mu dénoncé de mais la mu tax doonu ko woon dénoncé avant. parce que lii mu wax nii prix Diomaye fi la ko fekk. ñi fi toogee léegi même pas deux c'est même pas 2 ans. li muy wax nii Diomaye fi la ko fekk et puis mais li muy dénoncé nii mais ay affaire de yoon la ak i route ak ñoom seen mais jamonoy Macky Sall alaaji lan moo fi amul nee ma lan moo fi amul ci jamonoy Macky Sall xam nga bu mënoon ni Macky Sall li mu fi toog lépp c'était tout était impec. amul lenn loo xam ni kenn mënu ci woon a wax kenn mënu ci woon a dut baaraam déedéet Macky Sall 12 ans yi mu fi def bari na loo xam ni kilifa yi mënoon nañ cee génn wax la moo tax ci jamono jooju dégguñu ko. mu wax ci mu dénoncé ci d'accord ay affaire Ousmane Sonko yi xale yi génne ci mbedd mi waa léegi mbirum 3e mandat bi nga xam ne moo taxul Ousmane Sonko reporter élection yi ba ay bakkan rot ci lu mësul am ci réew mi mooy ñu reporter pour la première fois le calendrier républicain Macky Sall l'a fait. jamono jooju noonu alaaji pourtant bi Sénégalais di xeex pour que ñu respecte le calendrier républicain mi ngi fi woon. effectivement moo tax dégguñu ko mu génn wax mu génn di dénoncer. alaaji yenn ci sëriñ si bi ñuy jël seen ay position ànd ak askan bi moom boobu alaaji jamono jooju mi ngi fi woon la moo taxoon itam jamono jooju génnul mu dénoncer gis nga Ousmane Sonko li muy wax alaaji le système est beaucoup plus profond kon ni ko Sénégalais di xalaate gis nga système bi te li ci xëy na moom moo wax nii rek mais gis nga bari na ñoo xam ni ay kilifa lañu fii di ay doomu kilifa ci réew mi alaaji dañu takk répp ci système moo tax ñoom mënuñu bëgg Ousmane Sonko mënuñu def nenn ak Ousmane Sonko naka nga mën a comprendre nga nekk ci réew boo xam ne yow parce que ñoom ay sëriñ lañu de ta ñi nga xam ne tey ñooy jeunesse bi xeex pour que réew mi baax ñooñu noonu tey bu gàmmu dikkee ak yeneen wala ñu tey ak ñoom ñooy làmb seen ay poste pour di leen jox addiya mais alaaji jeunesse ndaw ñooñu nga xam ne tey boo wootee ñoo lay wuy si boo dajeek ñoom ñoo lay yëkkati àddiya jox la ngir sa barke maam. effectivement alaaji ñooñu bu ñu taxawee di xeex benn cause pour man wax dëgg yàlla war nga leen cee mën a jàppale. pour man ñooñu bu ñu taxawee soxla dara war naa mën a yomb ci yow bu dee yaa ko yor lii dafay wane que ni tey ñoom bu ñu yoroon alaaji développement wu réew mi te lépp tegee ci yoon mu bañ am benn njuuj njaaj ndaw ñi soxla ko ci ñoom dana jafe trop parce que ndaw ñi li ñuy demandé jamono ji nii mooy mbirum jubal jubanti lépp tegee ci yoon bu ñu demee ba loolu noonu tey moo tax ñenn ñi di génn di wax ba mel ne sax ku ciy bëgg a xataraayu alaaji ça pose problème ça pose te man gis nga lii ëmma ci xaaj yi ëmma ci seen gis nga ni mu nekk ci sëñ Moustapha Sy Al Amine su daloon ci keneen itam li ma jox laa ci ëmma ci xaaj ëmma ci seen yàlla xam na ko parce que Sénégal dafa naqaree defar waaye itam dafa nekk réew bu man naqaree waxe comme ni ko
sëñ Cheikh Tidiane Al Maktoum waxee woon. waaye itam nekk réew bu naqaree dundee alaaji. waaye li ci ëpp solo rek mooy yow lépp li nga xamante ni si nii maanaam gëm nga ko te nga jàpp ni li mooy dëgg li mooy yoon wax ko mais tey Serigne Moussa Sy dëgg yàlla man mun ma comprendre tey position pour man dama jàpp ni moom ak kilifa gi nga xam ne moom la doone mais jàng na projet de société alaaji amul bu gën a jub bu gën a baax projet de société bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi présenté ko et pourtant projet Pastef bi ci projet Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay roy ci projet Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la teg bëtam ci la jéem a tënku mooy jubal jubbanti li ñëpp bokk ñëpp jot ci kon man dama gëm ni en tant que doomu soxna en tant que kilifa diine boo gisee projet bu mel noonu pour man kenn waru la cee mën a jiitu léegi nag ni mu waxee nii moom dafa bëgg a wax ni am na déception dem na sax ba ni ku mënul da ngay bàyyi moom jàpp na ni ñii dañoo mënul et que bu sañoon kan ñi nekk Maroc te jóge fi ñoom la ñuy delloo si parce que dégg nga mu naan lii bàyyi woon fi ñu fi jóge sax tane woon te ku mënul da ngay bàyyi léegi nag moom loolu gis-gisam la mais waaw mais est-ce que loolu tamit du justifier que ne rupture bi ñu naan amul est-ce que amul secteur yoo xamante rupture bi aussi laal na ko waaw xam nga man booy xool sax lii genre pression yi jàpp naa ni bokk na ci li tax président Diomaye mel na lu nar a commencé dellu ginnaaw bëgg a jébbaliwaat bopp ci système parce que système bi dafa bari doole alaaj mais imaginer bu ñuy jaaree fii ñi jaar fii sëriñ si jaar fii sëriñ si jaar fii sëñ bi kooku bu la pouvoir tiitalee rek pour nga céder dellu ginnaaw dafay yomb effectivement te lii alaaji man dama gëm ni est-ce que lii bokkul ci li tax président Bassirou Diomaye Diakhar Faye toog fi naan jàmm gi am na kilifa yu may woo am na kilifa yu may woo xam nga waxoon naa leen fi kilifa yooyu yan kilifa la yan kilifa ñooyu président Diomaye ak bu ñu ko woowee lan lañ koy wax am président Diomaye si ci temps yi nii si communication lépp lu muy wax moom day présenter boppam comme que mooy nitu jàmm ki di présenter Ousmane Sonko comme moom mooy nitu ay ki gis nga discours 31 décembre bi kilifa yi may woo yan kilifa la jàmm gi war a am ci réew mi mais alaaji bari na ñi fi wax jàmm seen jàmm yi bopp leen yitteel mais du jàmmi askan bi bari na mais xoolal gan kilifa nga fi jamono yii nii parce que gars yi xatraay bari na El Hadj Ndiaye de bu 2STV gisoo ko jamono yi mu bind une si longue lettre sëñ bi di xataraayu naan dëkk bi doxul réew mi dafa Jomaay convence kii xaalis bi circulé wul affaire yi taxaw na dugg na fii génn na fii nga gis ni ñi nga jàppoon ni ñoo gënoon a calme parce que système li tax système bi dangereux mooy ñi ci nekk te noppi jàpp seen bopp kenn xawut ni mu toll Alaaji est-ce que sénégalais liir nañ lettre El Hadj Ndiaye boobu mu doon xataraayoo mais boo ko liiree ci ngay comprendre vraiment que ni le système no Ousmane Sonko rek mooy la personne bi nga xam ne moom moo xam système bi koy attaqué amul lum ci déggul Alaaji lu ne sosal nañ ko Ousmane Sonko toog na fi nit Sonko wësi na rek ngeen dul dégg yàlla xam na ko mais lu ngeen di yaakaar Ousmane Sonko dégg na ko fii ci réew mi tuuma gum man ci doon tuumaal nañ ko ci réew mi mais dama seetaan benn tiktoker Alaaji mu wax lu am solo mu ne Sénégal kuñ fi tuumaal nga koy méttadlu ak di xataraayu c'est parce que xamoo taarixu Sénégal xamoo histoire Sénégal ndax fi nañ fi tuumaal si ndax ne buy yëkkati bopp bi di def ni daam ku muy saaga ba xale yi fu ñu gisee si ndax rey ko ci tuuma rek maam tuumaal lañ fi si ndax naan bu yëkkatee bopp bi rek daam ku muy saaga ba xale yi fu ñu gisee si des fois sax dañ daan jóg ji rëbb bi si ndax pour rey ko ndax rek loolu muy def ñi jàpp di ki muy saaga waru ko saaga ci tuuma kese boo tax Sénégal moom ku ñu fi tuumaal ngay xataraay ak daan da ngay jéem a xaru ji c'est parce que xamoo taarixu Sénégal mais Ousmane Sonko wasinde kese nga déggul ci moom Sonko effectivement mais tuuma bu dul tuuma ji ne teg nañ ko parce que dafa attaqué système bi et système bi alaaji gis nga politiciens yi toujours li Ousmane Sonko wax ñoo ci gën a ndaw mais li nekk ci réew mi ñu jàpp ne ay kilifa lañu fekk ay ñi ni fàng lañu ki ni fàng di daan dundee ci système bi kenn xamul ni mu toll et xoolal ci moment bi nga xam ne moom la ñeneen ñi choisir pour di ci wax alaaji xam nga ban moment la moment bi nga parce que instant bi ñu bari dañuy commencé wax dem fii gis nga président Diomaye bi muy toogay toog ñu bari dugal seen bopp ni Sonko mooy Diomaye mooy Sonko gars yëpp a toog retiré wu mais moment bi nga xamante ni gis nañu Diomaye mi ngi commencé reculer di céder à la pression di jéem a écarter Ousmane Sonko nànk par nànk ci la ñenn ñi soogay commencé am fit pour mën ay soogay génte Ousmane Sonko laa di su fekkoon ni man maay gouverner lii xew du xew
moo tax gis nga ci moment bi nga xam ne moom lañ choisir Alaaji pour génn di wax ay wax yoo xamante ni si nii vraiment da nga naan mais ñun ci ban réew la ñu nekk quoi. léegi nag Sénégal yi ñoo war a am fulla gis nga li mu wax Youssou Ndour wax ko El Hadj Diouf laay wax bépp sëriñ bu mu mën a doon boo yemee ci li fi sama bàyyi sëñ bi parce que sëriñ ñun bu dee àdduna képp sëriñ toppuñ ko àdduna te sëriñ bu mat sëriñ nag laa wax parce que sëriñ boo xam ni Alaaji wax dëgg yàlla boo waxee des fois ñu xeeb la kooku nag ku koy dénk sa àllaaxira moom sëñ bi yaa ngi ci erreur waxuma kenn nag damaa wax rek parce que sëriñ yi nga xamante ni si ni jàpp nañu ay sëriñ te bu ñu waxee ñu xeeb leen kenn xamul nu mu toll ci réew Alaaji parce que sëriñ sa àllaaxira ak na mu toll ak responsabilité bi ci am boo koy dénk sëriñ Alaaji loolu dénk ko sëriñ boo xam ne wóor la ni kii ku ragal yàlla suñu borom la te ku la fas yéene wane la sa borom la mais am na ci sëriñ yoo xam ne bu ñu waxee da ngay jàpp ne ñii àdduna kese nekk ci da ngay xam ni ñii mais àdduna kese nekk ci ñoom sëñ bi. mais yow sëriñ buy xëccoog taalibeem sax wala buy xañ taalibeem. voilà léegi nag loolu ay problème la yoo xamante ni si nii moo tax ma ni sénégalais surtout jeunesse bi. ñoo war a am fulla gis nga boo yemee ci li fi sama mbaay tënku ji. alaaj boo mu woowee mu wuy si la mais nag boo ko fa bàyyee dugg ci terrain boo xamante ni si ni gën a moo ko xam parce que sëriñ yi li tax ñu topp leen. di leen sukkal ak raamal mooy dañuy jàpp ni am nañ lu ñu xam suñu digganteeg seen borom te ñun xamuñu ko mais wàllum politique bi sëñ bi lan la ci sëriñ mën a xam te xamu ko yow. affaire politique laa wax ni réew mi doxee nii lan la ci sëriñ mën a xam loo xamul. mais kon moo tax sëriñ bu ci wax dugg wax ci sénégalais xam nañ ndax li nga wax yenu na maanaa wala yenuwul maanaa bu yenuwoo maanaa sénégalais xam bu yenuwul maanaa sénégal dañuy génn weddi ko. loolu moom la sëñ Abdoulaye doon wax naan xoolal boo doon dem aras di ñëw sax. du tere boo dikkee wax dul dëgg ñu ne la li nga wax du dëgg daaj ji teg fële. boo doon dem aras di ñëw laa. del dem aras di ñëw dikk wax dul dëgg ñu ne la li nga wax du dëgg daaj ji teg fële. kon. bu ñuy voilà am na ci ñoo xam ne laajal El Hadj Diouf temps yi gars yi koy 112 heures. am na ci ñoo xam ne bu ñu leen di wormaal. mais parce que El Hadj Diouf bi muy resté ci football bi. mais foofu il est respecté. effectivement. Youssou Ndour. avant nga dugg ci wàllum politique. yam ci la mu yemoon Alaaji mais kenn wérantuwul ak économie mais ñoom ñëpp kenn ku ci nekk nag ba nga bàyyee ca la nit ñi xame ñëw ci li nga xam ne nit ñëpp ko xam ñëpp bokk ko itam boo ci waxee nit ñi wax la li la ciy wax c'est aussi simple que ça gis nga tey Sénégal li nga koy wax mu noppi di la déglu du weddi wala du dëggal mooy nga koy wax ci loo xam ne xamu ci dara waaye nga dugg ci loo xam ni gënoo ko koo xam gënoo ko maîtriser. nga di ci wax mu wóor la ni li ngay wax ni Alaaji moom lim ci xam xamoo ko ci mais boo waxee li nga ciy wax sëñ bi moom itam mu wax ci lim ci wax moo tax il faut que des fois suñu sëriñ si itam ñuy xam ñuy am ay ñuy xam fi nga xam ni foofu la ñuy yem parce que nag ba tey encore une fois ay citoyens lañu. kenn terewu leen ñuy wax ci li nga xam ne moo di ci réew waaye nag bu ñu waxee seen xalaat itam sénégalais yi aussi am nañu droit wax li nga xam ne moo di seen gis-gis ci réew bi te li mu wax ni moom Serigne Moustapha Sy wax dëgg yàlla man jàpp naa ni man li ma gis. wutee na ak moom li nga xam ne moom la wax. parce que en réalité moom loolu muy wax Macky Sall moom moo ko fi bàyyi dafa waroon am courage kay maanaam dafa waroon a wax ni gars yi ni ñu ñëw parce que dégg naa ko mu ni. li mu waxee mooy dafa mel dafa benn ségrégation bu am dafa am ñu ñuy jox ak ñu ñuy bàyyi. mais Diomaye Faye tali ba jëm Ndiaga ñaaw sax defarugu ko. et puis moom bi mu duggee bay wax ci wàllum politique mais mënoon na wax ci réew maanaam 4e sous-sol bi ñu fekk réew mi ak ay bor yu jéggi daay yoo xam ne Macky Sall moom moo ko fi bàyyi la moo tax yooyu yëpp dégguñu ko ci mu wax ci. mais puisque comme ni mu koy faral di wax rek nit moom boo ko bëggul li muy doxal arrangé wu la mënoo fexe ba tôt ou tard di nga ko manifester yaa xam noo koy manifester nag lii nag xam naa sëriñ bi da koo muñ mënu koo muñ mu génn pour manifester. nee na moom daal xolam neexut temps yi. gars yi est-ce que dañoo jotatu li ñu daan jot. ñi seen xol du neex dana bari nag. xam nga ñi moom daa mel ni joxew ñu. j'espère que li ma ci wérte wóor mooy Alaaji ñi nga xam ne dañ daan mosuñoo wékki seen mbir ci état
instant bi gisuma ci kenn koo xam ne amuñu nee ngeen problème. nee ngeen di sa xol neexul bu fekkente ni nag daf ci am ñoo xam ni dañu amoon lu ñu wékk seen mbir ci état parce que gis nañ ko ci presse bi presse bi nga xam ne dañu wékkoon ci état effectivement bi Macky Sall demee ba léegi amuñu jàmm loo dégg Ousmane Sonko ñoo ko wax am na ci ñoo xam ne nag xëy na dañu àndoon ak seen ngor di muñ xam naa bu ñu demee muñ ba seen muñu gaay parce que seen bi nag wax dëgg yàlla man jàpp naa ni koo xam ni sa maam liggéeyal na la ba pare yow tey mën nga toog sa kër nit ñi di lay siyaare si yi la jox àddiya dëgg yàlla kooku man jàpp naa ni sa maam defal na la teraanga boo xam ne pour man waru ko mën a wéccoog dara mais am na ci sëriñ soo xam ne nag alaaji parce que tey moom alaaji Malick muy sëriñ Touba muy ñoom ñëpp li ñu xamoon mooy bay dunde ak nekk ci daara di jàngale léegi xoolal doomu sëriñ si alaaji da nga cee gisati kenn ku nangoo toog ci daara ja wala dem ci tool yi di bay xoolal doomu sëriñ si léegi rek ni ci nangoo jàngalee alxuraan ñii toog ci daara di jàngale léegi ñun lu néew la xoolal sëñ Saliou Mbacké la moo ko te taxaliwu ko sax xanaa bi mu nekkee xalif général des mourides nga xam ni dem na ba lu ci bare bari mënatu koo boole xool sëñ Mansour si dañ ko bañ ba naan borom daara ji sëriñ Mansour si borom daara ji te pourtant doomu sëñ Babacar Si la kon doomu soxna yi ci bare bari li tax ñu sonn mooy la leen seen maam yi bàyyee loolu la ñu fi bàyyi dem di dugg ci kër gi di wut lu yomb mooy bay ak jàngale alxuraan effectivement léegi nag loolu nag boo ko bàyyee dugg fii nag alaaji politiciens yi moom ñëpp xam nañu ne bu ñu la téyee fenn mënoo fexe bay respecté la moo tax Macky Sall li mu fi nekk li mu daan def ci ay dérive yëpp sëriñ su bari daawoo leen mës a dégg ñu wax ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa Macky Sall li mu fi def doone ma sëriñ si gisuñu ko ñu ci bari gisuñu ko teguñu ci seen bët te xam nañu ne lii du dëgg du yoon mais da nga à part ay benn ay suñ Habib si da baax ay benn yooyu da nga cay gis kenn koo xam ne yëkkati nga ci sa kàddu nga wax ci duñ ci wax léegi nag alaaji kon affaire yi ñun xam nañu vraiment xam nañu li xew daal alaaji xam nañu li xew gis nga sëñ Abdou Lahad Mbacké dafa waxoon na ko ci am solo bi muy wax ak waa kër sëñ Tuubaa mu ne leen da ngeen xam ni taalib yi ñëw sukk seeni banque seeni wóom seeni kanam di leen jox àddee li banque seeni wóom bankut seeni xel c'est extrêmement important effectivement taalib yi ñëw sukk sa kanam sëñ bi ngay jàpp di li banque ay wóom dafa banque ay xelam wax xamul dara mais taalib yi càng di boroomi xam-xam sëriñ bu ci xaw a sàggan sax boo gàggee sa taalibe gàggante la alaaji kon ñooñu booy traité ak ñoom da ngay dikk fi ñu toll nga traité ak ñoom waaye itam ngay traité ak ñoom lu raisonnable mais boo jàppee ni yow lépp loo wax rek taalibe dañ naan gongo mais kooku yaa ngi pour man yaa ngi trompé wu parce que boo fi waxee lu war tax taalibe yi daañu toog ni sëñ bi kat nii ak nii ak nii moo tax boo demee bay wax taalibe yi li ngay wax ak ñoom na nga ko xam c'est extrêmement important mais sa doxalin boobu ñoom des fois dinañ ko comprendre parce que boo gisee ñuy wax lu ci ëpp ci yenn daje yi la ñuy waxee yenn wax te bu ñuy wax dañuy nekk à l'aise man gis naa ko ci benn tànt mu ni moom sëñ Moustapha Sy Al Amine mi mu ni xama taalibe warul dem ànd ak benn parti boo xam ne sëriñam àndul ak foofu noonu ci laa nii nag wax dëgg yàlla si Moustapha ni mii nag lu ko waay wax yaa ko tooñ non vidéo yaa ngi fi effectivement da ciy bëri sax ñenn vidéo yaa ngi fi mu ni taalibe warul dem votel kenn koo xam ne sëriñam sant ko alaaj loolu de xanaa nag moom sëñ bi moo tax man bi ma déggee kàddu yi nii ma comprendre bu baax ma xam ni moom bu waxee nii warul mën a bett kenn mu taxawee naan maam di tënk ay taalibeem ci ni maanaam même ci wàllu politique sax war leen a dem votel kenn koo xam ni maanaam sëriñ bi àndul ak kooku noonu loolu nag alaaji après doo sax comprendre dëgg yàlla voilà mu ngi noonu moom Serigne Moustapha Sy Al Amine kàddu yooyu mu yëkkati woon dañuy daal di demaat ci leneen Kébé ñeel kii di Waly Diouf Bodian moom daal di nay àddu ci ab page Facebook am les gars reprenez vos positions la vie continue
on a du chemin à faire et des adversaires à néantiser mu mel ni moom fête bi gannaaw ba mu jeexee la mu bëgg mooy gars yi kenn ku nekk delluwaat sa liggéey. daas fanaan waaw parce que li leen di xaar bari na ca jamono jooja kii di Abass Fall mu ngay amal ab lancement de l'agenda politique du département de Dakar initialement prévu le 25 janvier lañ ko defoon Kébé mais dañ ko reporté ba dimanche 8 février 2026 ñu fas yéene yaatal loola ñu fas yéene koo amale foofa ca unité africaine salle unité africaine ñoom la ñu jàpp mooy CICES dafay xat jaay luñ nar. mais xam nga dayo passif alaaj dayo passif kay ñëpp xam dayo passif moom bu dee xamatuñ ko ba léegi. ci dëkk bii di Sénégal. ma xam ni dootuñu ko gaaw a xam vraiment. ma ni ko bu dee xamuñu dayoo Pastef ba léegi alaaji ci réew mi ma xam ni dootuñu ko xamante tey Abass Fall moom ñëpp xam na ni ci service su Ousmane Sonko la nekk. Et puis même li Waly Diouf Bodiang wax sànq sax parce que Waly Diouf Bodiang même pas bi mu waxee loolu même pas 48 heures wala 72 heures sax alaaji